لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت على اللواء ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله bàmmeel ñaanal ko suñu borom jéggal ko te fa mu jëm gënal ko fi mu jógee dañuy ñaan saa su ne mais daal métti na ba fi métti yem. ban souvenir nga mën a rappelé wu ci moom. dégg ma ban souvenir nga mën a wax ci moom. waaw Baye Sall muy ku baax koo xam ne ku bëgg nit ba pare ku dëggu ba pare koo xam ne maanaam dafa bëgg défi maanaam dafa bëgg maanaam jàmbaar lépp lu mu laal day bëgg mu jëm kaw kooku mooy Baye Sall ku dëggu koo xam ne bu la nee weex na rek weex na bu la nee ñuul na ñuul na te yaakaar naa yàlla suñu borom loolu la gën a bëgg nit koo xam ne dafa dëggu foo te Baye Sall du nit ku foo kenn mënul taxaw ne Baye Sall dafa foo wala Baye Sall dafa def nangam nit ku dëggu la nit ku am ambition la nit koo xam ne lépp lu mu laal day bëgg mu jëm ci kaw ba tey nag mu jóge ci tey suñu deret la tey dama ne suñu deret moo fàq Baye Sall ku xam-xam ko ak Wally ci Wally suñu lépp macha allah mu ñëw ci Wally yàggu fa mais def na fa loo xam ne nit toog na fa 10 ans defu ko fa parce que nitu defi la boo xoolee kër Wally Baye Sall am na ay œuvres yu mu fa bàyyi muy lan kër Wally ku xam ne kër gu mag la mais amoon na espace boo xam ne Wally daawu ci def dara mais booy xool Baye Sall studio ya fa nekk su terrain bi Baye Sall ci xelu Baye Sall ci njàmbaarte Baye Sall lañ ko liggéeyee kon kooku ñëw na ci Wally yàggu fa mais defar na fa loo xam ne dootu raafu mekk ci àdduna ba pare encore ci showbiz Baye Sall man mii di wax ak yow maa ko njëkk ci showbiz mais Baye Fall bi mu duggee showbiz def na fi loo xam ne nit toog na ci showbiz 100 ans defu ko fi à l'âge de 36 ans mu def ko fi kon dañ koy ñaanal xam ne bàyyi na fa ay œuvres yoo xam ne kenn du ko fàtte ci àdduna mais daal en tout cas metti na ba fi metti yem mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad yenn Sénégalais yi nga xamante ne jàppoon nañu rek Wally Seck bi mu déggee nouvelle bi dafa waroon arrêté li nga xamante ne ay activité am daal di ñëw ci li nga xamante ne mooy Baye Sall ndax jàpp nga ni lu jaadu la. waaw xam nga nag àdduna moom kenn ku ne ak sa gis-gis kenn ku ne ak ni ngay xalaatee comprendre nga xëy na peut-être Wally noonu la xalaatee xëy na keneen ñu wax ñoon tam noonu lañ xalaatee xam nga mais en tout cas daal li may ñaan Baye Sall yal na ko yàlla xara jana daal loolu moom mënu ma cee sori yal na ko yàlla xara jana ci barke Seydina Muhammad jéggal ko rëcc rëccam suñu yaayam ji mu fekki macha allah Seydina Muhammad jëbbal ko incha allah ci kattan yàlla mais en tout cas métti na daal mënuñoo wax métti na jërëjëf. man maa ngi koy jaal ki nga xamante ne mooy Makhtar Diop Soubatel maa ngi koy jaal ay famem di ko jaal ay mbokkam waaye di ko jaal Sidi Diop waaye di ko jaal képp koo xamante ni rek
dëkkaaleem la woon fii ci àddina ndax nag ku xool tey jii lii mu am nii li ko may dara warulu ko rek lu dul seqaloon ñëpp tey lu baax kon ñuy ñaan yàlla sunu borom nii nu ko bungee nii yal na yàlla oyofal suuf ci kawam kàddu yu rafet yooyu ak yu sell yooyu ak li ñu yàgg xam ci Baye Sall ne bañkat la nit nag bu yàggee nekk bañkat ci àddina rek saa su ne rek bu fekkee ni dëddu na rek nii lay demee mbokkam yaa ngi fi am di jàmmam yaa ngi fi wax dëgg yàlla tamit nii ñu ko gungee tamit mbokkam yeeg am di jàmm yeeg xaritam ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon tey jii li nga xamante ni tey muy métier mi mu daan nekk muy journaliste yi comme yéen ngeen gunge ko gunge bi rafet ndax tey jii nit ku ne mën na toll fu nekk gis image yi ñaanal ko yàlla sunu borom yàlla yërëm ko xare ko àjjana ndax kenn xamul rek benn gémmin moo am barke kon Baye Sall mënuñu lu dul ñaanal ko yàlla sunu borom fii mu nekk tey ji ci sëgg Yoff yàlla na yàlla oyofal suuf ci kawam lool te yàlla xare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yenn ñaaw yi ñu ciy wax nga xam te ne nekkoon na ko suturaal boppam kenn daanu ko dégg ci dara day liggéey jàpp ñàmb daf ñenn jigéen di wax ay affaire dafa xaru yenn genre alors ban gis-gis nga am ci ñoon nga xam te ne ñoom ñoo def loolu. waaw xam nga àdduna moom nit génne na àdduna nu ne waaye li yàlla di wax naan yaxlamu jëhran wa maa yaxfaa yàlla nee na man dong maa xam li nëbb maa xam li feeñ léeg-léeg nit nga gisee ko ci loo xamante ni sax wala nga dégg ci loo xamante ni sax bëgg caa wax bëgg a wax mooy tax nga bëgg a wax waaye ku dul yàlla sunu borom xamul moo tax man lépp dama koy jël delloo ko ci yàlla sunu borom xam ne yàlla moo ko fi indi woon yàlla jëlaat na ko ñun ñëpp rek li sunu xel mu rafet ak xel mu sell mooy que ni dafa matal dem ndax fii ku matalul doo dem bi ko yàlla yi indi tàggul kenn su ko yàlla yi jëli du tàggu kenn rumeur nag du ñàkk ci mu nit bu génnee àddina waaye nag am na ci loo xamante ne ñun ci sunu xel mu rafet ak macha allah ñu yàgg no xamee lu baax ak lu rafet képp koo xamante ni yaa ngi ciy wax loo xamante ni naka su dul noonu la rafetal la rek ndax ki fi jóge xam nga lan la soxla ñu ñaanal ko yàlla sunu borom te seedal ko ay kàddu yu rafet loolu la njabootam soxla loolu la waa këram soxla kon leneen lu ñu fi nekk di wax rek mën naa ni la ëllëgët si biir sax mën nañ ci am ndaanuk sunu borom te ñun li tax ñu ñëw fii du lenn lu dul ñaanal ko yàlla sunu borom yàlla yërëm ko te yàlla xare ko àjjana ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawt waaye kullu man alayha faanin loolu rek moo am solo. mu ne leen fii contrat la te contrat bi Wally dem daf ko renvoyé bi mooy 2 fois te liggéey la boo xasee parce que liggéey ci jaamu yàlla la Baye Sall mosul bëgg sax nit waa ci liggéey ñu naan ay non nañu annulé wala nañ def lii day wax nañ ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana ñu mën a liggéey pour mën a dimbali njabootam yaa ngi may dégg Baye Sall Wally Seck li mu def dafa nekk ci contrat yaay Soxna Aïdara wàcc na liggéey ci biir këram Wally defar ko ba pare dem jouer ji ndax lan contrat la contrat bokkul ak lenn ba pare boo nekkee ci mbirum aar di liggéey yàlla moom la yow ci loolu nga doon liggéey boo sañoon doo ci ki ngay liggéeyal du ci mës a am problème loolu rek la demee mais Wally am na naqar am na lu ko metti ndax Wally mi ma xam barke borom Touba leer na ma jour boobu nee na du G mais nit ñi ñoo ko forcé na ko faa nga G parce que contrat jàmbur la fii Amérique la te américains yi dañoo saay-saay mën nañoo indi yeneen jikko loolu rek la demee mais Wally xolam ci Baye Sall ñëpp xam nañ ko di ñaan suñu borom xaare Baye Sall àjjana yàlla woyal liggéey bi ci barke Seydina Mohamed yàlla yërëm ko te yéexe ñu jërë ngeen jëf أتمتع محمد عبد الله أحمد واقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر يرمع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك صلاة الله ثم السلام
فإن فؤادي عندك الدهر أجمع عليك صلاة الله ثم سلامه فعيش بدون الحب فيك مضيع عليك صلاة الله ثم سلامه لقاء كحسب الطير للقلب موجع ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تخدع عليك صلاة الله ثم سلامه على رغم أنفه بالسلام عليك صلاة الله ثم سلامه وهل بعد هذا كله سوف أرجع عليك صلاة الله ثم سلامه مدى الدهر دين المصطفى القرم يرفع عليك صلاة الله ثم سلامه مقامك محمود لدى الحشر تشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله